salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax di leen jaajëfal di am mbégte ci ànd gi nga xamante ne si yéen a ngi koy ànd ak ñun ci wàllu xam-xamu bidiw bu ko defee comme ni ñu ko baaxoon di def rek bidiw bu ñëw ñu ànd ko ak yéen waxtaane ko incha allah laataa loolu ñu ngi leen di ndokkeel ci at mu bees mi di ndokkeel képp koo xamante ne si rek da nga bokk ci bidiw bii ñu war a waxtaane tey di bidiwu Capricorne ci la ñu commencé woon daaw bidiw bi mu génnee ñu waxtaane ko noonu tamit yàlla dogal na waxtaane nañ fukki bidiw yi ak ñaar bu ko defee waxtaan boobu nag ci la ñuy ñëwaat gën koo ubbi waaye tamit gën koo yaatal bu ko defee nit ñi gën a comprendre gën a xam yi nga xamante ne si moom la ñu war a def waaye tamit gën a xam yi nga xamante ne si moom la ñu war a moytu pour duñu sonn ci seen àdduna incha allah bu ko defee kon tey xam naa nag waxtaan bi nga xamante ne si mooy jëm ci waxtaanu at bi comme ni ñu ko defee woon daaw mais ren dañu koy génne defal ko beneen vidéo spéciale pour wax leen at mi bidiw yi nga xamante ne si moom moo ciy dox yépp ak li nga xamante ne si moom lañ ciy xaar pour mu leer ci yéen incha allah waaye tey dañuy rek taxaw ci bidiwu jadiyu muy bidiwu Capricorne bu ko defee nag waxtaan bi dañu koy gën a ubbi gën koo yaatal yokk ci mbir yoo xamante ne si xëy na daawuñu ci ñëw lu baree bari waaye lépp loo xamante ne si dañu koy waxtaani fii rek lu ci nekk dinañ ko defaat ci beneen vidéo pour ngeen gën a comprendre loolu incha allah kon tey danañ waxtaane bidiw bi nga xamante ne si mooy bidiwu jadiyu bi di bidiwu Capricorne ci boppam naka noonu it danañ waxtaane bidiwu bi nga xamante ne si moom mooy Pluton nga xamante ne si boo paree yéen a ngi koy dégg mu génn ci Capricorne dugg ci bidiwu Verseau nga xamante ne si dana fa def ay at yu baree bari dinañ ci ñëw moom it naka noonu it bidiw yi nga xamante ne si ñoom ñoo ciy dox ci at mi yëpp danañ ko waxtaane danañu gën a yaatal tey ñi nga xamante ne si ñoom ñoo taxaw ci bidiwu jadiyu di bidiwu Capricorne seen i jafe-jafe lenn ci seen i jikko ak yenn mbir yi nga xamante ne si mën nañ koo jëfandikoo incha allah waaye tamit dinañu wax ci premier décan deuxième décan troisième décan naka noonu it sarax ak ñaan yi nga xamante ne si mën nañ ko ci def incha allah danañu laal dara it ci mbiru ascendant yi ndax nit ñi mel na ne amal na leen solo te ña ngi koy laaj bu baax a baax te itam lu am solo la ci wàllu astrologie danañu gën a yaatal tamit ci sarax yi nga xamante ne si ñi taxaw ci bidiwu jadiyu di bidiwu Capricorne mën nañ di ko def naka noonu it période bi nga xamante ne si ci la ñuy nekk te mooy période bi nga xamante ne si dafa am solo ndax mooy mandargal commencé wu at mi sarax yi nga xamante ne si nit ñi mën nañ ko def incha allah waaye tamit du ñu fàtte ñi nga xamante ne si ñoom ñoo taxaw ci bidiwu Capricorne ñi leen jik ci wàllu àndandoo moo xam liggéey la wala sëy naka noonu it xeeru jaaro yi nga xamante ne si ñi ci taxaw mën nañ di ko takk mu amal leen njëriñ incha allah kon da ngay gis que ne waxtaan bi dina gën a ubbeeku waxtaan bi dina gën a yaatu ndax ñu ci baree bari ci ñi ñuy topp léegi comprendre nañ bu baax a baax xam nañ li nga xamante ne si mooy ilmu nujum di xam-xamu bidiw njariñ bi nga xamante ne si am na ko ci seeni dund incha allah bidiw bi nga xamante ne si mooy bidiwu jadiyu di bidiwu Capricorne nag moom mooy fukkeelu bidiw ci signes yi ni ñuy doxee signe zodiaque yi ni ñuy doxee Capricorne di jadiyu moom mooy 10e bi loolu moo tax mu bokk ci bidiw yi nga xamante ne si nit ñi dañ leen di bàyyi xel bu baax a baax incha allah moom nag mi ngi commencé 22 décembre di jeex dimanche 19 février nga xamante ne si kon weer lay doon boo xamante ne si bidiw bi moom la fiy def ci la ñuy nekk nii jamono ji comme ni ma ko waxee léegi mu bokk ci bidiw boo xamante ne si premier janvier ci moom lay ñëw dafay mandargaal tàmbaliwaayu at bi loolu moo tax lépp lu ci feeñ rek dafay def jeexit ci at bi yëpp dinaa ci ñëw ci vidéo at mi incha allah mu nekk bidiw boo xamante ne si képp koo xamante ne si da nga ci bokk sa tabian suuf lay doon kon loolu defe naa ñëpp xam nañ ko bàyyi nañ ko xel képp koo xamante ne si da nga nekk si bidiwu jadiyu di bidiwu Capricorne tabian bi nga xamante ne si moom ngay amee tabian suuf lay doon naka noonu it bidiw bi nga xamante ne si moom moo koy accompagner muy planète bi nga xamante ne si moom moo koy accompagner nekk Suhël ci daraja saamina wa isrina mu nekk planète boo xamante ne si comme ni ñu ko xamee dafa xaw a diis dafa xaw a metti dafa xaw a sori loolu it bokk na ci li nga xamante ne si moom moo tax bidiw bi nga xamante ne si mooy bidiwu jadiyu di Capricorne bokk si bidiw yi nga xamante ne si ñoo gën a sonn waaye tamit am na ay avantage am na ay njariñ dinaa si ñëw léegi bu ma ñëwee si lenn ci jikko yi ak melokaan yi incha allah waaye ñu taxaw tuuti ci kawaaki boobu nga xamante ne si mooy Suhël moom laa wax léegi nga xamante ne si bu ñu koy misaal dañuy wax ne moom bu Sakir la planète la boo xamante ne si góor la tabihan suuf la encore naka noonu it dafa nekk bokk ci bidiw yi nga xamante ne si dañu nekk nans bu ñu waxee bidiw boo xam ne dafa nekk nans dañuy wax ne bokkul ci planète yi nga xamante ne si dafa leer li ci ëpp ci planètu ay foofu lañ koy duggee waaye tamit am na wërsëg mais wërsëgam dafa yeex dinaa ñëw léegi ci loolu incha allah mu bokk ci planète yi nga xamante ne si moom it naxaar yi la bëccëg la lii dafa ñeent yi dafa bokk ci li nga xamante ne si kii jàng war na ko xam
xam planète bi góor la wala jigéen xam ci ban tabixa la bokk xam position bi muy taxawee xamit guddi la wala bëccëg loolu dafay yombal sayxul asrar bi bu dee jëflanteeg nit mu xam yi dina xam yoon yi muy jaar ci wàllu rawhaniya pour mën koo dimbali incha allah mu nekk planète boo xamante ni si dafa sori loolu jant bi parce que dañuy wax ne digganteem ak jant bi parce que 1204 millions ci ay kilomètres la kon mu nekk planète boo xamante ne si dafa sori waaye tamit bu bokk ci planète yi nga xamante ne si dañu mag parce que moom taayam léeg-léeg dafay dañuy wax ne mën nay dem ba 24 millions lu ëpp 24 millions ci ay kilomètres nga xamante ne si kon da ngay gis que ne yaatu na trop waaye tamit vitesse bi nga xamante ne si moom lay dawee dafa xaw a yéex parce que dañuy wax ne 36 000 kilomètres lay daw par heure loolu moo tax biddiw bi presque at foofu dafay nekk 29 ans voilà daanaka 30 ans lay doog a am benn at kon kooku képp koo xamante ne si demoon nga dëkki foofu da ngay gis que ne at moom nekk na loo xamante ne si luy jafe la presque bu doonoon doomu aadama bu fa dundee ñetti at dundam day daal di jeex barakallah kon mu bokk ci biddiw yi nga xamante ne si dañu mystique dañu kiimaane dañu amit ay mbir yu baree bari yoo xamante ne si daanaka bokkule wuñ ko ak yeneen biddiw yi bu ko defee date yi nga xamante ne si jar naa bàyyi xel ci période bi nga xamante ne si dañuy nekk si biddiwu jadiyu di biddiwu Capricorne incha allah samedi 30 décembre bi mën nañu am li nga xamante ne si mooy nouvelle lune mu nekk loo xamante ne si période bu am solo la pour nit ki commencé ci ay mbiram rawatina it nit ki yeesluwaat ci wàllu rawhaniya yeesalaat ay li nga xamante ne si moom la war a def ci wàllu ñaan ci ay càngatam ak yooyu bokk na ci yi nga xamante ne si am na solo waaye bokk na ci li nga xamante ne si dafa jara bàyyi xel tamit bu ñu àggee ba ci lundi 6 janvier kawaakib bi la biddiw bi nga xamante ne si mooy Mirrikh di Mars dina nekk ci motoraji dina nekk ci rétrograde waaye rétrograde boobu daf koy nekk ci biddiw bii di Sartaan muy biddiwu Cancer mu nekk benn période boo xamante ne si période bu jara bàyyi xel la ndax période bi nga xamante ne si Mirrikh dafay nekk ci rétrograde bokk na ci li nga xamante ne si moom moo ciy gën a feeñ période lay doon boo xamante ne si ci wàllu famille yi wàllu xëccoo wàllu xeex dafay yomb mu nekk loo xamante ne si daf ciy am voilà te loolu bokk na ci li nga xamante ne si gaaw na ci séparation gaaw na ci sëy yoo xamante ne si dafay tas naka noonu it lu jara moytu la ndax dafay nekk période boo xamante ne si xol yi dafay gaaw a jóg te itam mën na jur benn tàngaay boo xamante ne si mën na yàqu lu baree bari kon ñu éviter ko te bàyyi ko xel aussi naka noonu it période boobu nga xamante ne si Mirrikh dafay nekk ci rétrograde ngay moytu di jël yenn décision yi rawatina yi nga xamante ne si dafa jëm ci mbiru famille ndax mën na nekk loo xamante ne si mën na yàqu lu baree bari waaye tamit nag léeg-léeg mu nekk benn moment bu baax boo xamante ne si nit ki mën na jël yenn décision yoo xamante ne si mën na ko arranger ci ak dundam période lay doon boo xamante ne si période séparation lay doon waaye nit ki na ci bàyyi xel mën na nekk loo xamante ne si lu gën la comme mën na nekk loo xamante ne si mën na bañ a gën incha allah dinaa si ñëwaat bu ñuy ñëwaat ci li nga xamante ne si mooy mutarajjih ñu leeral leen ko biddiw bu nekk bu fa duggee ak li nga xamante ne si moom lay def incha allah naka noonu it bu ñu àggee ba ci mercredi 8 janvier dañuy gis que ne biddiw bii di Mercure di Xutaarit dina nekk ci biddiw bi nga xamante ne si moom mooy biddiw Jadyu moom ci lay dugg mu nekk période boo xamante ne si bu am solo la nekk période boo xamante ne si période wërsëg la période bayre la ci ki nga xamante ne si dafa taxaw ci biddiw Jadyu di biddiwu Capricorne loolu moo tax bu boobaa nit ki lépp loo xamante ne si daf koy def ci wàllu commerce wala mbir yoo xamante ne si daf koy def déposé ko ci wàllu kayit wala dara bu defee ay ñaanam ba pare mën na ko def ndax période lay doon boo xamante ne si période bu baax la période lay doon boo xamante ne si période bu am sens la ci ki nga xamante ne si dafa taxaw ci biddiwu Jadyu di biddiwu Capricorne bu yàlla dogalee ñu àgg ba ci lundi 13 janvier dinañ am li nga xamante ne si moom la ñuy tuddee pleine lune muy ayaamul bit mu nekk période boo xamante ne si mooy bi gën ci biddiw bi nga xamante ne si mooy biddiwu Jadyu di Capricorne ndax bu boobaa nit ki mën na ci profité lépp loo xamante ne si daf ko ñàkkoon wala lépp loo xamante ne si daf ko jafewoon mën na ko amaat ndax lu bari si ñun jàpp nañ ne Capricorne di Jadyu période yi ñu jëm dina xaw a gën a tane ci moom par rapport ak ci période yi nga xamante ne si moom la ñu génn ndax période yooyu xawoon naa metti te loolu bokk na ci li nga xamante ne si dina la dimbali muy aayamul biit bi nga xamante ne si daf ciy nekk boobaa dañuy wax ne jamono lay doon boo xamante ne si jamono bu baax la ndax nit ki dina am doole biddiwam dina amaat doole lu bari ci sens yi nga xamante ne si moo ko rëccoon sens yooyu mën na profité pour amaat ko kon période lay doon boo xamante ne si nit ki mën na profité mu góorgóorlu defaruwaat xam ne moom it mbir yi lu mu xawoon a teeng lu mu jafe-jafe
moom it ci la bokk. kon période bii nga xamante ne si ayaamul biid bi dina am na ci profité defar mbiram bu baax a baax. bu ko defee nit ki mën na ciy profité moom it ki nga xamante ne si dafa bokk ci biddiw bi ak ki ci bokkul nga profité lépp loo xamante ne si daf lay dimbali ci wàllu rawxaaniya, ci wàllu sikar, ci wàllu càngat, ci wàllu ñaan nga profité def ko ci ndax daf lay amal solo. waaye tamit mooy période bi nga xamante ne si moom la ñu gën a taamu ngir ubbeeku ci wàllu xel, ndax énergie yi rawxaan yi dafay am solo, dafay dimbali nit ki bu baax a baax ci wàllu xel. bu ko defee nga bind ci li nga xamante ne si moom mooy ay kiis, parce que mooy période bi nga xamante ne si ci la ñuy bind kiis ak yi nga xamante ne si moom moo ci aju. kon lundi 13 janvier ñu bàyyi ko xel, muy ayaamul biid bi. naka noonu it bokk na ci li ci gën nit ki di ci woor, di ci saraxe, di ci defaraat li nga xamante ne si mooy digganteem ak boromam, digganteem ak rawxaan yi, di ci bind kiis, waaye tamit di ci faju lu ci mel ne ci wàllu vendus ak yi nga xamante ne si moom moo ci aju. yooyu yëpp dafay nekk période yoo xamante ne si yu am solo la. comme début wu année bi la aussi, dafay dimbali nit ki année bi mën a nekk année boo xamante ne si daf koy jik mu mën cee dundal, mu mën cee defar li nga xamante ne si mooy dundam bu baax a baax incha allah. bu ko defee ki nga xamante ne si daf ci taxaw da ngay gis que ne moom suuru samedi la. voilà, suur bi mooy suuru samedi moom la am ci suur yi. bu ko defee ki nga xamante ne si daf ci taxawit ci wàllu lasraar dafay jëfandikoo lu bari xaatim bi nga xamante ne si moom mooy xaatimu musalas bu mu ci mën di doon baax na. mais da ngay gis que ne bu fekkente ne si dafay jëfandikoo xaatimu musalas loolu day gaaw li muy sàkku mu am ko. naka noonu it ki nga xamante ne si daf ci taxaw mën nay jëfandikoo ci wàllu rawxaaniya, rawxaan bi nga xamante ne si mooy kasfaya ilu ak maymuna. mën na di ko indi ajibli yaa kasfaya ilu bi xaqi maymuna, wala bokk muy jëfandikoo taqsim bi ci naneen ak naneen. waaye yii bu ci bokkee rek da ngay gis que ne mbiram dafay gaaw a am solution aussi. bu fekkente ne si xaatimu Suleymaan nag mën nay jëfandikoo juróom-ñaareelu bunt bi di bunt bi nga xamante ne si moom mooy buntu sakiyu. naka noonu it bu fekkente ne si wàllu cuuraay mën nay jëfandikoo cuuraay yi, bokk na ci cuuraayu misk bu baax la ci moom, cuuraayu xiltit bu baax la ci moom, cuuraayu musaka bu baax la ci moom. bidiw bi nga xamante ne si mooy bidiwu soxal nag mi ngi nekk ci transit bi mu nekkoon, nga xamante ne si depuis mars 2023 mi ngi woon ci bidiwu Hut di bidiwu poisson. da koy continuer incha allah ba ñu àgg ci mai 2025 ci la fay jógee dem ci bidiw bi nga xamante ne si mooy bidiwu xamlu di bidiwu bélier. waaye da ngay gis que ne tuuti rek la fay def mu daal di dellu siwaat ci bidiw bi nga xamante ne si moom mooy bidiwu poisson. loolu nag lu am solo la ci wàllu rawhaniya ci ki nga xamante ne si dafa taxaw ci bidiwu Capricorne, parce que mën na ko dimbali bu baax a baax ci ay mbiram mën a jëm kanam incha allah. naka noonu it ñi nga xamante ne si ñoo taxaw si bidiwu Jadyu di bidiwu Capricorne, première décan bi. décan nag bu ñu ko waxee mooy bidiw bu nekk dañ koy xaaj ñetti xaaj. 10 jours yu njëkk yi bokk ci benn décan, moom la ñuy tuddee première décan. yeneen 10 jours yi nekk deuxième décan. yeneen 10 jours yu mujj yi nekk ci li nga xamante ne si moom mooy troisième décan. bu fekkente ne si bidiw bi dafay nekk 29 jours it daf koy xaaj ñetti xaaj. xaaj bu njëkk bi première, xaaju ñaareel bi deuxième, xaaju ñetteel bi nekk troisième. bu ko defee kon nit ki mooy xool période bi nga xamante ne si moom la judd ci bidiw bi, mu xool moom ci ban décan la bokk. loolu nag dina leen faral di wuutale tuuti, mais bu fekkente ne si liñ ci war a def ci wàllu ñaan ak yooyu, parce que mën nay sukkandiku bu ko neexee ci bidiwu suhal bi kese. mais bu fekkente ne si dafay xaw a tàng xaw a lëndëm, mën nay xool ci décan bi mu bokk li nga xamante ne si moom moo ciy dox ci wàllu bidiw ak ci wàllu rawhaniya. bu ko defee mu koy faral di jëfandikoo, loolu dina ko dimbali bu baax a baax. première décan bi nag ci bidiw bi nga xamante ne si mooy bidiwu Jadyu di bidiwu Capricorne, bidiwu Misri moom moo fay taxaw. loolu nag képp koo xamante ne si da nga nekk foofu, bu la neexee ci wàllu xawaatim mën ngay jëfandikoo xawaatim mu murabba nga xamante ne si moom suuram sodi la. ci wàllu rawhaniya mën ngay jëfandikoo Israfil ak Samharusin. ci wàllu cuuraay mën ngay jëfandikoo li nga xamante ne si mooy Hut, Kaafur, Jaawiya ak Sandal ak Mustaka. da ngay gis que ne yii dafa bokk ci yi nga xamante ne si dafa am solo ci première décan bi nga xamante ne si mooy bidiwu Jadyu di bidiwu Capricorne, nga xam ne kawaaki bu sayaara bi fay dox nekk na kawaaki bi nga xamante ne si moom mooy Mustari. bu ko defee deuxième décan bi moom dañuy gis que ne Mirrikh di Mars moom moo fay dox. bu ko defee ñi nga xamante ne si ñoom ñoo fa taxaw ci wàllu rawhaniya mën nañuy jëfandikoo Samsayail ak Ahmar, suur bi nekk suuru mardi. waaye tamit suur boobu bokk na ci yi nga xamante ne si ci wàllu ñoddi xaw koy moytu tuuti dafay baax, ndax dafa bokk ci yi nga xamante ne si dañu lëndëm. te bu fekkente ne si dafay nekk ci bidiwu Jadyu bi Capricorne bi, doole ji dafay xaw a bari. loolu moo tax mën na indi jafe-jafe. waaye laa kulli xaalis ki nga xamante ne si daf ci taxaw mën nay jëfandikoo muhammas comme xawaatim. naka noonu it cuuraay bii di Sandal Ahmar bokk na ci yi nga xamante ne si am na solo ci deuxième décan bi
di biddiwu Miriix bi nga xamante ne si moom moo fay taxaw. bu ko defee troisième décan bi nag bokk na ci yi nga xamante ne si ñoo xaw a gën a leer tuuti ñoo ëpp solo ndax moom samsu di soleil bi moom moo fay taxaw. bu ko defee ki nga xamante ne si dafa taxaw bu fekkente ne si wàllu xawaatim la mën nay jëfandikoo xawaatimu musaddas naka noonu it ci wàllu rawxaaniya mën nay jëfandikoo rawxayail ak mazhab ci wàllu cuuraay mën nay jëfandikoo hut sandal liban ak safaran lii bokk ci yi nga xamante ne si am na solo lool ci ki nga xamante ne si dafa nekk ci biddiwu jadiyu di capricorne naka noonu it taxaw ci troisième décan bi nga xam ne kawaakib bi koy gouverner planète bi koy gouverner dafay nekk planète bii di samsu. gis nga ne biddiwu jadiyu di capricorne xaw naa am jafe-jafe mais troisième décan bi moo xaw a gën a tane tuuti par rapport ak yeneen yi ci des incha allah. bu ko defee biddiw bii di jadiyu di capricorne nag dina fi nekk ba dimanche 19 janvier ci lay jeex xajal biddiw bi nga xamante ne si mooy biddiwu dalwu di biddiwu verseau nga xamante ne si dina gën a ràññee ko bu baax a baax ci at yi nga xamante ne si ci la ñu jëm incha allah. bu ko defee nag ñu wax tuuti si ñi nga xamante ne si ñoom ñoo taxaw ci biddiwu jadiyu muy biddiwu capricorne nga xamante ne si ñoom moom waxtaan bi incha allah. ñoom nag comme ni ñu ko xamee dañuy wax ne biddiw la boo xamante ne si moo xaw a gën a metti moo xaw a gën a jafe léeg-léeg ci signes yi léeg-léeg ñoom ñooy faral di ëpp ay jafe-jafe waaye nag yàlla may na leen ay mbir yoo xamante ne si yu baree bari la ba ku dul ñoom xëy na di nga leen signé. bokk na ci bi ci jiitu rek d'habitude ki nga xamante ne si dafay taxaw ci biddiwu jadiyu dafay nekk nit koo xamante ne si ku yaru lay doon. loolu moo tax dañuy wax ne ñoom dañu am discipline naka noonu it dañu xam àdduna loolu bokk na ci li nga xamante ne si yàlla jagleel na leen ko ñu nekk ay nit ñoo xamante ne si li ngay gën a ràññee la ci ñoom mooy yar ak dal gi nga xamante ne si dafay faral di nekk si ñoom naka noonu it dañuy nekk ay nit ñoo xamante ne si dañuy mën a muñ daanaka li leen mën a yëngal li leen mën a tàngal parce que bariwul naka noonu it dañuy nekk nit ñoo xamante ne si dañuy am détermination bépp mbir boo xamante ne si dañ ciy dugg lu mu jafe-jafe-jafe dañ ciy dem ba jeex daanaka force bi nga xamante ne si yàlla may na leen ko ci loolu dafa nekk loo xamante ne si lu yéeme la. naka noonu it dañuy nekk nit ñoo xamante ne si am nañu patience mën nañoo seere seeni jafe-jafe ala kulli xaalin léeg-léeg ñu nekk ay nit ñoo xamante ne si dañuy bari lool ay jafe-jafe dañuy bari lool ay problème u àdduna mais da ngay gis que ne lu mu metti dañ ciy génn ndax am nañu patience naka noonu it mën nañoo seere bu baax a baax seeni jafe-jafe. borom bi daf leen di defal it ñu nekk ay nit ñoo xamante ne si dañuy rëy xel maanaam suñu borom daf leen di jox xel mu rëy jox leen xam-xam yu baree bari waaye da ngay gis que ne nag li nekk ci ñoom capacité yooyu pour ñu jariñoo ko dafay faral di jafe ndax ndog-ndog ak jafe-jafe yi nga xamante ne si daf leen di faral di dikkal lu baree bari ci seen àdduna. naka noonu it dañuy nekk ay nit ñoo xamante ne si nit ñu woyof la ñuy doon ay nit ñoo xamante ne si it dañuy mën a wàccee seen bopp bu baax a baax naka noonu it dañuy nekk ay nit ñoo xamante ne si ay nit ñu maandu la ñuy doon lu ci baree bari daanaka seen yoon du ci nekk lépp loo xamante ne si du seen mbiru bopp parce que mën na leen a bañ a yitteel bu baax a baax ndax it dañuy nekk ay nit ñoo xamante ne si dañuy bëgg indépendance ci seen bopp loolu moo tax ci wàllu liggéey neexuñoo yilif ndax dañuy nekk ay nit ñoo xamante ne si toujours foo leen fekk seen xalaati bopp la ñuy gën a wéyal ka ay xalaati jàmbur aussi naka noonu it dañuy nekk ay nit ñoo xam ne nit ñu fidèle la ñuy doon nit ñoo xamante ne si ñu wóor la ñuy doon aussi naka noonu it dañuy nekk nit ñoo xamante ne si dañuy am personnalité dañuy am dëgër laay boo xamante ne si bu dëgër la daanaka li ci ëpp du ñu wàccee seen bopp ci bépp mbir boo xamante ne si mbir mu ñàkk fayda la loolu leen fekk rek dañuy nekk nit ñoo xamante ne si dañuy am personnalité aussi naka noonu it dañuy nekk nit ñoo xamante ne si dañuy am confiance ci seen bopp loolu it bokk na ci loo xamante ne si daf leen di sonal voilà ñoom it li ci ëpp dañuy nekk nit ñoo xamante ne si bu ñu defee dara rek da ngay gis que ne xalaat nañ ci lu yàgg doog koo def loolu sax bokk na ci léeg-léeg li leen di faral di jural gàllankoor yi parce que du ñu gaaw a jël ay décision lépp loo xamante ne si dañ koy def wala ñu koy wax rek da ngay gis que ne xalaat nañ ci lu yàgg door koy def aussi naka noonu it dañuy nekk nit ñoo xamante ne si dañuy jox gëdd seen liggéey dañ koy fonk bu baax a baax malgré que da ngay gis que ne léeg-léeg yokkute bi dafay yeex bu ñuy liggéey ci mbir moo xamante ne si dañu war a am ay promotion dañu war a am ay grade da ngay gis que ne ñu baree bari ci nit ñi dinañ leen faral di raw waaye du tere ñoom dañuy jox gëdd seen liggéey aussi dañuy jox àq bi nga xamante ne si moom la laaj dañu koy jox bu baax a baax loolu moo tax dañuy wax ne bokk nañ si nit ñi nga xamante ne si
ñoom ñoo gën a neex a liggéeyal ndax boo moytuwul ñoom dañuy def seen liggéey ba defaale li nga xamante ne si mooy sa liggéey yow ci sa jëmmi bopp. naka noonu it dañuy nekk nit ñoo xamante ne si dañuy mën a sonn ci doomu aadama mën a dimbali doomu aadama ay nit ñoo xamante ne si ñu social la ñuy doon. am nañu wërsëg mais ala kulli xaalin seen wërsëg balaa muy déclencher dafay faral di jafe. taxawal dara mu yàqu wala dugg ci mbir du sotti nga dem duggaataat ci leneen taxawal projet mu échec nga taxawalaat ko yooyu dafa bokk ci yi nga xamante ne si dafa leen di yomb parce que léeg-léeg dañuy nekk ay nit ñoo xamante ne si dañuy njig-njigaan d'habitude lépp loo xamante ne si dafa leen di dal dina leen dal ñaari yoon. voilà loolu moo tax léeg-léeg da ngay gis que ne li ci ëpp bu ñu duggee si mbir première bi su du sotti léeg-léeg ñu defaataat ko gis nga yooyu dafa bokk ci yi nga xamante ne si dañu ko ràññee ci ñi taxaw ci bidiw bii di Jadyu di Capricorne li ci ëpp it da ngay gis que ne seen i mbir dafay faral di yéex seen i mbir dafay faral di dëgër seen am ci wàllu alal it da ngay gis que ne comme ni ma ko waxee léegi wërsëg bi bari na mais daanaka léeg-léeg ñu sonn doogay mën a am aussi bokk na ci li nga xamante ne si it moom laa waxoon léegi te mu xaw a négatif si ñoom li ci ëpp balaa ñuy jël décision day xaw a yàgg. léeg-léeg mbir dana am balaa ñu ci jël benn décision fekk ne weesu na ndax ni ñuy bëggee lu wóor ni ñu koy xoolee ni ñu koy xalaatee loolu bokk na ci li nga xamante ne si baax na mais bokk na ci li nga xamante ne si daf leen di faral di jural jafe-jafe aussi. bokk na ci li nga xamante ne si ràññeetle nañ ko si ñoom dañu gaaw ci bàyyi nit. waaw léeg-léeg bu ñuy jëflante ak yow ñu gis que ne da ngay nekk nit koo xamante ne si xaw a wóor wala nga xam jafe-jafe boo moytuwul dañ lay bàyyi maanaam li ñuy tuddee dagg nit ki wàcc loolu moom mën nañ koy def sax ba ko defal sax ki nga xamante ne si moom lañ bokkal ndey ak bàyyi mën nañ la bàyyi carrément duñ am soxla ci yow. naka noonu it dañuy nekk nit ñoo xamante ne si gaawu ñoo jox nit confiance. waaw gaawu ñoo jox nit confiance te buñ la joxee confiance it nga def leen lu leen metti boo moytuwul mën nañoo tàqale ko ak yow àdduna ak alaxira loolu dafa bokk ci li nga xamante ne si nag ràññee nañ ko si ñoom aussi. naka noonu it dañuy bokk ci nit ñi nga xamante ne si léeg-léeg dañuy bëgg di sori nit ñi di demal seen bopp. naka noonu it bokk na ci li nga xamante ne si xaw na leen a sonal muy ñàkk sens ci wàllu sëy loolu it seen mbir la ginnaaw lion yi bokk na ci ñi nga xamante ne si it léeg-léeg dugg ci wàllu sëy dafay bokk ci li nga xamante ne si dafay faral di yéex comme ni ma ko waxee it bidiw bi li muy faral di leer bariwul li muy lëndëm moo ëpp loolu bokk na ci li tax mbiru rab xaw a daanaka bokk si ñoom d'habitude li ci ëpp mbiru rab daf leen di sonal waaye tamit li nga xamante ne si mooy yenn feebar yi nga xamante ne si dafay laal ci mbiru rab lu ci mel ne ngelawu seytaane bopp buy metti feebaru biir yi nga xamante ne si dafay faral di am wàllu kis wàllu siti ak hémorroïde loolu dafa bokk ci li nga xamante ne si xaw nay sonal ñi nga xamante ne si ñoo taxaw ci bidiwu Jadyu di bidiwu Capricorne waaye tamit wa kullu maradin yahdasu min ajhadi bépp feebar boo xamante ne si dafay jógee ci wàllu stress da ngay gis que ne feebar boobu daf leen di faral di sonal ndax ñoom li ci ëpp seeni mbir duñu ko partager ak nit ñi dañuy rek bëgg a demal seen bopp lu mu metti kon da ngay gis que ne am na ay avantages am na ay njariñ waaye tamit ñàkkul ay mettit ak ay jafe-jafe yoo xamante ne si ñi taxaw ci bidiw bi dinañ ko faral di dund te mu bokk ci li nga xamante ne si dafa metti ci wàllu ascendant yi nag parce que daaw liñ ko fiy laaj bari na mais waaye ascendant yi moom ci wàllu astrologie traditionnelle dinañ ko jël mais liñ koy bàyyi xel taxul mu bari ascendant mooy nga nekk ci benn signe mais nag faaw nga xam li nga xamante ne si mooy sa signe bi nga bokk nga xam sa date de naissance xam sa heure judd ak fi nga juddoo bu ko defee nga def calcul yi xam ci période boobu ci ban signe la sa ascendant taxawoon am na lenn si ay jikko wala mbir yoo xamante ne si da nga ko jël ci signe boobu mais ala kulli haalin li am solo mooy nit ki muy gën a bàyyi xel signe bi mu bokk ka muy gën a bàyyi xel ascendant bi am na solo mais signe bi nga bokk moom moo ëpp doole ndax signe bi moom du sensé tabixa bi du sensé bidiw bi moom voilà ascendant bi nag mën nga faa jëlee dara yoo xamante ne si dina la amal solo barakallah par exemple ki nga xamante ne si dafa nekk li nga xamante ne si moom mooy Capricorne Jadyu ba pare mu am ascendant Bélier da ngay gis que ne dafay nekk nit koo xamante ne si ku énergétique lay doon aussi dafay nekk nit koo xamante ne si dina dynamique nit koo xamante ne si dina am audace bu baree bari naka noonu it nit koo xamante ne si dafay am confiance bu baree bari ci moom loolu mën naa bokk ci ki nga xamante ne si dafa nekk Capricorne ba pare am ascendant Bélier naka noonu it ki nga xamante ne si dafa nekk Jadyu Capricorne am ascendant Taureau mën na nekk nit koo xamante ne si dafay stable rawatina ci wàllu wërsëg ndax foofu mooy baytil maal comme ni nga xamante ne si noonu lañ koy waxee mën nay nekk nit koo xamante ne si it wàllu beauté wàllu confort
yooyu dafay bokk ci yi nga xamante ne si daf koy yomb voilà dafay nekk it nit koo xamante ne si ku bëgg lekk lay doon comme ni ñu koy waxee naka noonu it lekk bu neex parce que ñoom ñaar it dafay am solo ndax ñoo bokk même tabian aussi bu fekkente ni si da nga am ascendant Jawsa muy Semo mën nga nekk nit koo xamante ne si mbiru communication dafay nekk mbir yoo xamante ne si dafay bokk ci yow naka noonu it mën nga fees dell ci wàllu rawhaniya liggéeyal la si dafay nekk loo xamante ne si dafay yomb ci ki nga xamante ne si dafa nekk Capricorne ba pare am ascendant Simo bu fekkente ne si da nga am ascendant Cancer loolu it mën na bokk ci li nga xamante ne si danay tax nga nekk nit koo xamante ne si da ngay sensible aussi naka noonu it nit koo xamante ne si da ngay attaché wu ci sa famille naka noonu it dañ lay jàppin boo xamante ne si jàppin bu kawe lay doon loolu bokk na si ñi nga xamante ne si dañu taxaw ci Capricorne ba pare am ascendant Cancer bu fekkente ne si da nga am ascendant Lion muy Asad mën nga nekk nit koo xamante ne si da ngay am charisme créatif da ngay am li nga xamante ne si moom mooy confiant ak yi nga xamante ne si moom moo ci aju comme li nga xamante ne si noonu lay faral di feeñe rek ci bidiwu Lion bi faaw mu am jikko yoo xamante ne si da nga ko faral di jël bu fekkente ne si da nga am ascendant Sunbula muy Vierge mën nga nekk nit koo xamante ne si da ngay pratique da ngay analytique voilà naka noonu it da ngay nekk nit koo xamante ne si ubbeeku gi mbaax bi yooyu yëpp dafay nekk loo xamante ne si dafay nekk ci yow waaye surtout nga nekk nit koo xamante ne si da ngay organiser wu bu fekkente ne si da nga am ascendant Misaan muy Balance mën nga nekk koo xamante ne si bayre bi dafay faral di bari lool ci yow nit ñi dañ lay jublu te itam dañ lay bëgg yow itam dañ leen koy faral di delloo loolu bokk na ci li nga xamante ne si am na solo ci ki nga xamante ne si dafa taxaw ci Capricorne ba pare am ascendant Balance bu fekkente ne si da nga am ascendant Scorpion aussi mën nga nekk nit koo xamante ne si da ngay intense da ngay nekk nit koo xamante ne si it voilà da ngay xaw a mystère da ngay nekk nit koo xamante ne si it da ngay am doole ci wàllu rawhaniya ndax bidiw bi parce que loolu lay laaj loolu moo tax ki nga xamante ne si moom moo ci taxaw loolu dafay bokk ci li nga xamante ne si dafay bokk ci mbiram naka noonu it bu fekkente ne si da nga am ascendant Sagittaire mën nga nekk nit koo xamante ne si mën nga am lu baree bari ci wàllu sens suñu borom mën na la dimbali nga nekk koo xamante ne si mën nga am tukki yu baree bari mën nga it wër fu nekk ci àdduna bi aussi naka noonu it bu fekkente ne si da nga taxaw ci Capricorne bi ci boppam boobu nag ñaar yi nga xamante ne si moom mooy gën a ràññeekut li ci yow dana ci bokk nga nekk ko ambitieux naka noonu it nekk koo xamante ne si da ngay discipliné nekk nit koo xamante ne si da ngay responsable aussi bu fekkente ne si da nga am ascendant Verseau muy Dalu mën nga nekk nit koo xamante ne si da ngay original da ngay indépendant naka noonu it da ngay nekk nit koo xamante ne si da ngay bëgg doomu aadama yi aussi naka noonu it nit koo xamante ne si dafay bëgg ay changement ay coppite ak yeneen loolu bokk na ci li nga xamante ne si am na solo ci ñi nga xamante ne si dañu nekk si bidiwu Capricorne ba pare am ascendant Verseau bu fekkente ne si da nga am ascendant Haute muy Poisson mën nga nekk nit koo xamante ne si nag da ngay xaw a sensible tuuti nit koo xamante ne si da ngay nekk géntkat nit koo xamante ne si da ngay amee ay connexion ci wàllu rawhaniya comme ni nga xamante ni si noonu lañu ko xamee ci ñi nga xamante ne si dañu nekk bidiwu Jadiyu ba pare am ascendant ci bidiw bi nga xamante ne si mooy bidiwu Haute di bidiwu Poisson ci wàllu sarax nag ci période bi nga xamante ne si ci lañ nekk ci bidiwu Jadiyu di bidiwu Capricorne nit ki di saraxe ceeb ak dugub ñaar yëpp baax na bu ko defee mën na jël benn bi ci atam benn bi mu jël ko ci li nga xamante ne si moom mooy poam mu fanaanoo ko di ko saraxe bokk na ci li nga xamante ne si dina ko dimbali période bi ñu nekk ci bidiw bi bokk na ci li nga xamante ne si dina yombal ay mbiram naka noonu nit ñi nga xamante ne si dañ taxaw ci bidiwu Jadiyu nag ñuy faral di saraxe lu baree bari ndax comme ni ma koy waxee dafa bokk ci bidiw yi nga xamante ne si dafa xaw a dëgër dafa xaw a jafe léeg-léeg li ngay yóotu dafay faral di jafe te léeg-léeg ci wàllu ñaan mën nga ci bañ a am sens ñu baree bari di la ñaanal te da ngay gis que ne résultat bi dafay xaw a jafe nga koy faral di gis mu bokk ci yi nga xamante ne si dafa xaw a metti ki nga xamante ne si daf ci taxaw nag saraxe ceeb bi baax na saraxe dugub bi baax na xaru benn melo bu weex bi buñ la ko digalee it baax na naka noonu it léeg-léeg mbiram dina toll foo xamante ne si dina saraxe petaaw ndax ñi nga xamante ne si ñoom ñoo ci taxaw ala kulli xaalin bu fekkente ne si bidiw bi leerul wala ñu taxawee foo xamante ne si dañu amee mbiru cosaan wala ñu taxawee foo xamante ne si dañu am mbiru rawhaaniya ñoom ci seen jëmmi bopp dinañu gént lu baree bari ñu leen di jox saraxu petaaw boobu nag bu fekkente ne si nit ki daf koo gént warul jékki-jékki rek di ko génne waaye nag léeg-léeg boo demee ci sëriñ mu xoolal la sa mbir
dina xam ne yow mii da nga war a saraxe petaaw bu ko defee mu digal la ko loolu moo tax saraxu petaaw bi baax na léeg-léeg du mën a ñàkk ndax nit ki mbiram dina bokk si bidiw bi mbiram kale il fallait que li fekk deful saraxu petaaw boobu mbiram du déclenché waaye nag nit ki balaa mu koy def nga xaar ba am ci ndigal doo koy def loolu baax na bu ko defee sarax bi nga xamante ne si it waxoon naa leen ko daaw defe naa ñu baree bari biñ ko defee gis nañ seen i mbir muy yëngu bu baax a baax bu fekkente ne si mbir yi dafa taxawaat rek mën nga ko def incha allah mooy nit ki mu wut li nga xamante ne si mooy 4 kilo gura dafay boole yu weex ak yu xonq bu ko defee nga wut ñeenti kaamilu alquran nga wut juróom-ñaari kilo suukar muy 7 kilo suukar bu ko defee nga wut juróom-ñaari mètre percal bu ko defee boo koy def bu fekkente ne si yaa koy defal sa bopp mën nga wut li nga xamante ne si mooy 3 litres ndox nga teg ko ci sa kanam mais nag da ngay xaar ba li nga xamante ne si mooy bisu samedi ci waxtu bi nga xamante ne si bidiwu suxal bi ci lay génn période bi daanaka ay 30 rek day génn voilà ay 7h30 dafay génn balaa 8h30 bu ko defee mën nga ko jëfandikoo li ngay def mooy nga teg sa percal nga teg sa sijaada nga teg li nga xamante ni si moom mooy juróom-ñaari mètre percal nga toog ci nga jël kaamil yi ak guro yi nga seddale ko mu wër la nga jël suukar si nga teg ko ci sa kanam nga jël ndox mi nga teg ko ci sa kanam nga jàng 313 ayatul kursi yu boo noppee nga jàng bayit bii muy tufit kawka bi yaa rabbi nuuran wa bahjatan madad dahru wal ayaamu yaa nuuru jaljalat bu ko defee moom it nga jàng ko 313 période bi nga xamante ne si yaa ngi koy def nag mën nga taal lenn si ñetti cuuraay yi muy cuuraayu xeltit cuuraayu misk ak cuuraay bi nga xamante ne si moom mooy mustaka boo noppee nag nga def sa taqsim ci ñaari rawxaan yi di kasfe yaa ilu ak maymuna yaa xam ban taqsim moom ngay jëfandikoo la neexee it nga jëfandikoo sirru muntawi dina doy boo paree nag nga ñaan sa aajo jël ndox bi nga sangoo ko bu ko defee it nga jël yi muy guro yeeg perkaal yi ak suukar bi ak li nga xamante ne si mooy kaamil alquran yi nga def ko sarax incha allah sarax la boo xamante ne si képp koo xam ne yaa ngi taxaw si bidiwu cat yu nga def ko yàlla mën naa def sa mbir mën a leeraat sa mbir mën a avancé sa mbir mën a jëm kanam bu baax a baax maa ngi koy baaxee képp koo xamante ne si da nga taxaw ci bidiw bi te sa mbir xaw a jafe boo ko defee suñ borom dina la dimbali mbir yi mën a am solo bu baax a baax ci yow incha allah ci wàllu sëy ak ci wàllu àndandoo nag comme ni ñu ko xamee bidiw bii di jadiyu di bidiwu capricorne léeg-léeg mu nekk koo xamante ne si daf ciy faral di ñàkk sens comme ni ma ko waxee léegi malgré que qualité yi nga xamante ne si ñoom ñooy nekk ci yoom yépp waaye léeg-léeg li nga xamante ne si moom la ñuy faral di àndal bokk na ci li nga xamante ne si danay diis ba di leen di téye lu baree bari ci wàllu sëy naka noonu it seen yaakaar di ci tas lu baree bari alaa kulli haalin bu ko defee seen digganteeg yeneen biddiw yi tamit am na ci yoo xamante ne si tànne na am na ci yoo xamante ne si baax na waaye léeg-léeg mu xaw a compliqué comme ni ma ko waxee léegi surtout que ci wàllu njaboot ak yi nga xamante ne si moom moo ci aju alaa kulli haalin bu ko defee seen diggante ki taxaw ci biddiwu jadiyu ak ki nga xamante ne si dafa taxaw ci biddiwu xamlu di bélier da ngay gis que ne diggante la boo xamante ne si diggante bu baax la 35% comme ni ma koy waxee baax na waaye gis nga léeg-léeg njaboot moo ci xaw a jafe tuuti waaye njaboot mën na ci am sax ndax daanaka seen diggante ñoom ñaar dafay tane ndax diggante suuf la ak sawara alaa kulli haalin léegi-léeg ñu nekk ay xarit seen digganteeg biddiw bi nga xamante ne si mooy sawru di tóoro ñoom ñoo gën a nekk seen xarit ñoom lañ gën a jublu parce que seen diggante dafay baax léeg-léeg à 95% kon gis nga ñoom ñaar ñëpp ay tabaxa suuf lañ benn bi di ndeyjoor benn bi di càmmoñ ñoom dañuy bokk ci li nga xamante ne si am na solo dañuy wax ne jadiyu di capricorne mbiram lu mu jafe-jafe lu mu dëgër bidiwu sawru dafay nekk ndimbal ci moom ci wàllu yokkute ci wàllu alal ci wàllu rawxaan yi ak yi nga xamante ne si moom moo ci aju kon seen digganteeg sawru di bidiw bi di tóoro diggante bi mën nañ jàpp ka ne baax na à 95% seen digganteeg bidiw bi nga xamante ne si mooy jawsa muy bidiwu sémo dañuy gis ka ne diggante la boo xamante ne si baax na à 55% diggante ngelaw la ak suuf te léeg-léeg dañuy toll ci période yoo xamante ne si mën nañu nekk li nga xamante ne si mooy ay xarit mën nañoo dimbalante bu baax a baax naka noonu it seen digganteeg bidiw bii di sartaan di bidiwu cancer ñoom it ndox la ak suuf alaa kulli haalin comme ni ñu mel ci tóoroo yi rek noonu la ñu mel seen diggante dafay baax dafay yomb te dafay neex te dafay bëri li nga xamante ne si moom mooy wërsëg macha allah parce que diggante la boo xamante ne si ànd na à 95% gis nga ne loolu kon lu am solo la seen digganteeg bidiw bi nga xamante ne si mooy bidiwu asad di bidiwu lion diggante la boo xamante ne si mën na dem waaye léeg-léeg mu xaw a jafe ndax ñoom ñaar ñëpp dafa am
mbir yoo xamante ne si xaw nañ ko bokkale tuuti moo tax da ngay gis que ne diggante boobu presque 20% rek lay doon seen digganteeg biddiw bi nga xamante ne si mooy sunbu la di vierge aussi diggante la boo xamante ne si bu baax la ndax it ñoom ñaar ñëpp ay tabian suuf la ñuy doon mu nekk diggante boo xamante ne si presque day baax à 85%. seen digganteeg biddiw bi nga xamante ne si mooy biddiwu misaan di biddiwu balance moom da ngay gis que ne diggante boobu dina xaw a des tuuti dina xaw a jafe dina xaw a compliqué tuuti donte ka ndox la donte ka ngelaw la ak li nga xamante ne si moom mooy suuf waaye da ngay gis que ne diggante boobu parce que 10% rek la loolu moo tax mën naa am ay jafe-jafe yu baree bari loolu moo tax ñu koy faral di moytu léeg-léeg seen digganteeg biddiw bi nga xamante ne si mooy biddiw xaqarab di biddiwu scorpion diggante la boo xamante ne si it diggante bu baax la ndax diggante ndox la ak suuf te léeg-léeg li ci ëpp ay xarit la ñuy doon loolu moo tax diggante boobu mën naa baax à 70% kon mu nekk diggante boo xamante ne si bu baax la macha allah seen digganteeg biddiw bi nga xamante ne si mooy biddiwu xawsu dañuy gis que ne biddiw la boo xamante ne si yéene ji mën naa bari mais ala kulli xaalin bu doonee ci wàllu sëy mën na nekk sëy boo xamante ne si njëlbeen gi dina bari ay jafe-jafe surtout que ci wàllu am loolu moo tax dañuy gis que ne diggante lay doon boo xamante ne si presque ci 15% rek lay taxaw mu nekk diggante boo xamante ne si sëy mën na ci am ala kulli xaalin mais du ñàkk mu nekk sëy boo xamante ne si dafay faral di metti ci njëlbeen ki taxaw si biddiwu jaddiyu ak jaddiyu ci boppam maanaam ñaari capricorne dañuy gis que ne seeni mbir mën naa baax à 70% parce que ñi nga xamante ne si ñoom ñoo bokk ci biddiw bi yëpp ala kulli xaalin seeni sikk rek mooy mën a ku ci nekk mën a dox sa yoonu bopp mais ñoom ñaar mën nañu ànd à 70%. ki nga xamante ne si dafa taxaw ci biddiwu dalu muy biddiwu verseau ak ki nga xamante ne si dafa taxaw ci biddiwu jaddiyu di capricorne diggante boobu baax na mën nañu ànd waaye 30% lay doon da ngay gis que ne foofu léeg-léeg njaboot gi mën naa xaw a néew wala mu nekk loo xamante ne si day faral di jafe seen digganteeg ñi nga xamante ne si dañ taxaw ci biddiwu Hut muy biddiwu poisson ci boppam nag dañuy gis que ne diggante boobu lu mën a dem na à 45%. gis nga ne ñoom itam ndox la ak suuf waaye nag yeneen ndox yi ak suuf yi comme lu ci mel ne sartaan bi wala li nga xamante ne si moom mooy xaqarab bi ñooy xaw a tane biddiw bi nga xamante ne si mooy biddiwu Hut bi muy biddiwu poisson parce que ñoom it gis ngeen léeg-léeg li leen di boole xaw naa bari kon lii nag comme li ñuy wax ay tendance la lenn la rek ci mbir yi waaye nag bu doonee ci wàllu sëy comme ni ma ko waxee woon keroog si émission bi ci TFM wàllu sëy moom biddiw parce que lim ciy représenté am na ci solo mais bariwul am na yeneen ak yeneen yoo xamante ne si ñoom ñoo ëpp solo kon képp koo xamante ne si da ngay xool lu ci wàllu sëy mën nga xool lu ci wàllu biddiw mais mën nga xool ci yeneen ak yeneen yoo xamante ne si am na solo ci wàllu rawhaniya ci wàllu jaaro nag wala xeer yi nga xamante ne si ñu taxaw ci biddiwu jaddiyu di capricorne mën nañ di ko utiliser ñoom nag comme ni ma koy waxee toujours dafa bokk ci biddiw yi nga xamante ne si ñuy moytu yenn couleur yi nga xamante ne si dafa lëndëm loolu dafay baax ci ñoom loolu moo tax dañuy bëgg ne képp koo xamante ne si yaa ngi ci taxaw nga utiliser yenn xeeru jaaro yi nga xamante ne si dafa leer loolu bokk na ci lii tax nga mën cee gis njariñ bokk na ci lii tax doo ci sonn doo ci am benn jafe-jafe incha allah kon ki nga xamante ne si daf ci taxaw bu dee wut jaaro na wut xeer bi nga xamante ne si mooy cristal de rose mu nekk pierre boo xamante ne si comme ni ngeen ko xamee ni mu leen ko yàgg a wane parce que nii lay mel dafay transparent mu bokk ci pierre yi nga xamante ne si am na solo lool ci wàllu rawhaniya ci ki nga xamante ne si dafa taxaw ci biddiwu jaddiyu di biddiwu capricorne mu nekk pierre boo xamante ne si am na solo te tamit jar naa bàyyi xel bu baax a baax ndax njariñ yi bari na trop naka noonu it bokk na ci pierre yi nga xamante ne si gën naa ko taamu ci ñi ci taxaw muy xeer bi nga xamante ne si mooy xajarul xamar di perle de lune mooy lu mu nekk pierre boo xamante ne si bari na wërsëg naka noonu itam baax na trop ci wàllu rawhaniya ci ki nga xamante ne si dafa taxaw ci jaddiyu capricorne nga koy utiliser lu baree bari naka noonu it am na yeneen i pierre ku ci mel ne calcédoine bu balance bi boobu it baax na trop ci wàllu wërsëg aussi naka noonu it ki nga xamante ne si dafay taxaw ci kii boobu mën nay utiliser obsidienne xeer la boo xamante ne si bu ñuul la mais baax na lool si wàllu kaaraange surtout que ki nga xamante ne si dafay amee jafe-jafe ci wàllu nelaw wala bokk mbiru sayaatiin yi dañ koy faral di dikkal muy faral di jël obsidienne bi purifier ko di ci faral di jàng ayatul kursi di ko teg ci wetam loolu bokk na ci li nga xamante ne si daf koy dimbali bu doonee ci wàllu kaaraange it loolu it bokk na ci xeer yi nga xamante ne si am na solo ci ñoom léegi tamit lépp luy xeetu quartier yi loolu it am na solo ci ñoom kon daal bokk na ci pierre yi nga xamante ne si moom laa gën a taamu bu fekkente ne si ci wàllu risque la ci wàllu wërsëg
mën nga jëfandikoo cristal de rose wala xeer bi nga xamante ne si mooy xajarul xamar di perle de lune. naka noonu itam mën nga utiliser obsidienne ci wàllu kaaraange wala yeneen xeer yoo xamante ne si mën naa dox ci biddiw bi incha allah. barakallah lii lañ doon indi leen tey incha allah ci fan yi di ñëw rek di ngeen ñu gis ñu def waxtaan ci li nga xamante ne si mooy année 2025 bi ak biddiw yi niñ ciy doxee ak li nga xamante ne si moom lañ ñuy mën a xaar incha allah. naka noonu it danañu ñëw leeral leen ci li nga xamante ne si mooy biddiw yi biddiw bu ci nekk ñu jël ko muy kawaakib yi bu ci nekk ñu jël ko waxtaane ko fu mu nekk ak li nga xamante ne si moom lay dox incha allah. naka noonu it dinañu jël li nga xamante ne si mooy Pluton ak Neptune ak Uranus bu ci nekk it ñu indil leen ko ci li nga xamante ne si noonu lay doxee ci wàllu astrologie mu nekk loo xamante ne si dina am solo incha allah. kon wéy leen di ñu teg loxo bu baax a baax ngeen di aimer vidéo yi bu ngeen amee laaj ngeen bind ko ci commentaire yi ñu def ci waxtaan tontu ko incha allah. naka noonu it ngeen di partager waxtaan bi pour muy gën a yaatu incha allah. maa ngi ñaanal di souhaiter joyeux anniversaire képp koo xamante ne si da nga bokk ci biddiw bii di biddiw Jadiyu di biddiw Capricorne di la ñaanal yàlla defal la tawfeex defal la jàmm ubbi la musal la ci ay jafe-jafe yokk la bu baax a baax ci yàlla wërsëg. maa ngi ñaan année bi yàlla def mu nekk sa année lépp loo xamante ne si daf la jafe woon yàlla nekk loo xamante ne si lu la yomb lay doon incha allah. maa ngi leen di jaajëfal dig daje ba ni yoon incha allah waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.